xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa daaroo zaalika li waral yàlla mbugal leen nag bi annahumoo sababu naka ñoom kaana nekk na taatihim di leen dikkee rusuluhum seeni ndaw ya bil bayyinaat si layu leer nañ waaye fa kafaroo ñu weddi fa aqasuhumoo la leen jàppee mbugal laxu yàlla ñii lu tax ñu mbugal leen yonent yi ñu yónni woon ci ñoom indi loolu nañ leen ay preuve yu leer waaye ñoom dañuy weddi bi ñu weddee rek la leen yàlla mbugal innahu naka moom yàlla qawiyyun aji dëgër la yàlla ku dëgër këg la moo tax bu bokk na ci turam yi al-Qawi yàlla sadiidul iqaab ku tar mbugal la loolu jeex léegi ñu ngi bëgg a jàng xisa yonent yàlla Muusa ak Firawna moom lañ bëgg jàng moo tax yàlla ne wala xat ca dëgg-dëgg arsal naa ñoo yónni ñun yàlla Muusa yonent yàlla Muusa bi aayaatinaa suñuy kaawteef wa sultaanin ak lay mu biinin lay wu leer nañ te mooy xet wi nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa xamixoon nga xam ne bu sànnee xet wa nekk jaan bu téye xet wa nekkaat xet ak loxom bi nga xam ne bu ko dugalee ci suufu poqutaanam loxom bi day leer nañ mel ni làmp ñaari kaawteef yi lañ ko joxoon na ko ilaa Firawna jëmal ca Firawna wa Haamaana ak Haamaana wa Qaaruuna ak Qaaruuna ñett ñii la ko yàlla yónni woon moom yonent yàlla Muusa ak mbooloom ñett ñii yonent yàlla Muusa demee nag ci Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna na leen man de yàllaa ma yónni wa qaalu gaa yi na ko zaahirun njaber kan nga kasaabun fen kan nga yow yàlla yónniwul la xeet wi ngay sànni muy jaan loolu njaber la sa loxo bi ngay dugal ci suufu poqtaan génnee ko mu leer nañ kooku njaber la kasaab tamit moom nga fen kan nga yàlla yónniwul la doo ab yonent lii la ko Firawna tontu Haamana tontu ko lii Qaaruuna tontu ko lii yàlla nee na falammaa jaa'ahumoo ba mu leen dikkee moom yonent yàlla Muusa bil haqqi ci dëgg min indinaa bu baye koo fi ñun yàlla xaaloo gaa yi ne muy Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna uqtuloo rey leen abnaa allaziina doomi góori gaa ña nga xam ne amonoo gëm nañ maaw ànd ak Muusa wastax yoo ngeen bàyyi nisaa'uhum seen doom yu jigéen ya yàlla nee na wa maa kaydul kaafiriin déet pexam ñi weddi yàlla ilaa fi dalaalin dara réer jubut de te nekk na pexe moo xam ne du réussir booba la Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna wax gaa yi ne leen léegi képp koo xam ne gëm na Muusa taam doom bu góor rey leen ko ndax bu ngeen ko defut tit bu yàggee ñoom ñu bëri fi mbooloo lool léegi nag bu ñu xamee ay doom yu jigéen yi moom jarul ngeen leen rey bàyyi leen fi loolu lañ wax gaa yi waxaala daal di wax Firawnu zaroni bàyyi leen ma man Firawna aqtulu ma rey Muusa bàyyi leen ma rey Muusa daal di fittarndiku gaa yi téye ko mu ne baleen ma rey ko wali yeddaxoo na xoo rabbahu boromam
dama koy rey na xoo boromam ndax boromam dana ko mën a protéger si man wala déet ni naka man Firawna axaafu ragal naa si Muusa an yubaddila mu sensé diinakum seen diina ji yéen jamono ji man ngeen a jaamu dama ragal nag Muusa génne leen si kon bàyyi leen ma rey ko benn yoon wa an yuzhira ak mu feeñal moom Muusa alfasaada ak yàq fil ardi si suufu Misra kii buñ ko bàyyee fii dafay yàq gi mooy lan day jël nit ñi fa nekk jaamuloo leen yàlla tere leen di jaamu Firawna est-ce que loolu dana nekk yàq yéen a wax moom waxaala daal di wax Muusa yonent yàlla Muusa indi naka man Muusa tiit naa de ndax Firawna mu ma bëgg rey waaye xostu làqu naa bi rëbbi sama borom wa rabbikum ak seen borom làqu naa ci yàlla de mi nga xam ne mooy sama borom da seen borom min kulli mutakabbirin tukkee ci bépp aji rëy yoo xam ne laa yoominu gëmut bi yoomin xisaabi si bisu rek la ba Muusa wax lii léegi bi Muusa waxee lii nag boobu nag am na benn rajulu boo xam ne moominun la min aali Firawna waaye yektumu imaana benn góor goo xam ne dafa gëm bokkoon ci Firawna mais daroon nëbb gëmam ñu koy wax Hisqiil kon Firawna ñi àndatoon ak moom ñaar rek ci gëmoon yàlla muy Asiyatu bintu Muzahim bi nga xam ne mooy soxnam ak Hisqiil bii Hisqiil bi mu bëgg a rey yonent yàlla Muusa moom moo ñëwoon wax ko moo ko waxoon ne innal malaa yaxtamiroona bika li yaqtuluuka faxruj moo tax mu ne wa qaala wax na rajulun góor moominu góor goo xam ne aji gëm yàlla la góor gi nag min aali Firawna mu ngi bokk ci niti Firawna yi yaktumu daan na nëbb imaanahu gëm yàllam du ko daan feeñal waaw mu ne leen Firawna yéen da ngeen bëgg a rey Muusa gaa yi na ko waaw Haamaana da ngeen bëgg a rey Muusa Haamaana na ko waaw Xaaroon mu ne da ngeen bëgg a rey Muusa Xaaroon na ko waaw mu ne ko attaqatuloona ndax da ngeen di rey rajulan góor an yaqoola bopp wax na rabbi ya sama borom allahu mooy yàlla waaw ku wax ne yàlla mooy sama borom ndax kooku da ngeen koy rey te loolu la Muusa wax de te Muusa waxad jaakum dikkee ne leen bil bayinaat si layu leer nañ mooy mu'jizaat azahiraat si layu leer nañ indi ne leen xeet woo xam ne bu ko sànnee muy jaan bu ko téye mu dellu nekk xeet loxoom biit bu ko dugalee suuf foqtaan bu génne mu nekk làmp torche bu leer nañ di briller ndax kooku da ngeen koy rey kii war leen koy rey ndax kii defu dara moom def na yàlla rek mooy sama borom loolu duñ ci rey nit waxat jaakum dikkee ne la bi bay naa si layu leer nañ min rabbikum bayee ko seen borom léegi nag wa in yëkku dem dafa nekk moom Muusa kaasi ban di aji fen li muy wax ne yàllaa ko yónni su fekkee fen la faxal lii dana wàcc si moom kës yi boo fenam yi lor yi ne si fenam yi bu ñëwee si kawam lay wàcc yéen kay bu leen ci am problème wa in yëkku ndam dafa nekk moom Muusa saadiqan di aji dëggal ne yónnente bu bayee ko si yàlla la kon de préparé leen yusib kub def na leen dal bax du lesi leen si mbugal ma nga xam ne yaxee dukk moom mu ngi leen koy tëkkoo in yëkku wala in yëkku nuunu mu daarion li kaana mun jasim tux safal nuunu woo waxaas fumal tusim wa in yëkku nun ko dañ ko dagg bu la neexoon wa in yëkku rek ngay wax bu la neexee ngeen wa in yëkku dagg nun ko inna laa naka yàlla rajulun mu'minun mooy wax de foog nga xàmmee waxi rajulun mu'minun fii inna laa naka yàlla laa yéex lii du gindi
man koo xam ne huwa moom musrifun aji hëppal la ci bokkaale kasaa bu nekk fenkat te mooy yéen ñett ñii rajul moomin mooy continuer di wax ba léegi mu ne yaa qawmi yéen sama nit lakum ñeel leen almulku nguur misra al yawma tey de yéen a moom nguur gi lépp si seen loxo la nekk zahirina ngeen di way not fil ardi si suufu misra tey pouvoir bi seen loxo la ne waaw waaye dana si jóg de léegi nag fa man yenn suru naa ana kan moo ñuy dimbale min baxsillaahi si mbugalam yàlla in jaa anaa nam dikkee nañu su fekkee nga xam ne da ngeen rey Muusa wala ngeen weddi Muusa mbugalam yàlla ñëw ana kan moo ñu ci dimbale kenn kay Firawna jëlaat